garab bi la koy indil ya ayyuhar rasul tuddu yim ko tuddu sax tuddu tour bi daf ci dal li tofal bi salaba wa ma muhammadun illa rasul qad khala min qablihi rusul muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam garab ba du tekkali ko kon bok min adab an-nubuwati min adab al-hurmati wa musahabati an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ijlalihi وإعطائه قدره صلى الله عليه وسلم يوح سيدنا بني من السنة سيد محمد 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 فيما يتجي سما وخنا مودين مكنيونيو سوسون لي أم تنديقل نيوغي تي بارب نخ نك جنفي نك نك روح لك fi ñu tok ni niko alhaji tamsir saxo waxe ñun biñu nekké xalé di jang fi alquran dans les années 50 49 50 da nga daan gi cheikh yi ni fi syndical won luñ fi mangu lañ fi daan jaay ak lu nekk waaw tabarakallah waye mag ñoñu joggé guñ fi joggé jëm yé fi joggé kullu nafsin dha'iqatul maut la yalla waye yalla waxul kullu ruhin روح دا فاي ديف تي نفس كان لي روح دينا نيو سي نيت تي نفس نيوغول نفس موي ليغا خامني موي ليزون بيغا خامني مو جيل موي بولي روح اك يارام بي وا ادم بين النفس والنسم بين النفس خاوم نكو شيخ الحاج مالي واخيت وا انه اذ اراد الله نشأة أبان من نوره نورا بالعالمين وأعلم الله دين نبوته وكان آدم بين النفس والنسم وصليا يا وجزي أدانا محمدنا مغطر بالخدم نور الأرواح من نور الهدى انبجست فإنه الجنس لا لا معطي نصه شيخ الحاج مالك نين عيون الأرواح روحو يننتي اك انبياء و مرسلين ييب ام بجسد بل نانيو من نور الهدى سي ليرو يننتي بي صلى الله عليه وسلم فانه نكو يننتي بي صلى الله عليه وسلم الجنس الاعلى الجنس موي روح موي خيت الاعلى و جيت خيتو يننتي ييك مرسلين ييك انبياء ييب معدن السطوم نينا موي ملو تشوسان ييب موتا ينتي صلى الله عليه وسلم دان واخني ياتيني وقت لا يسعني فيه غير ربي ينتي دان توك با ياغ موني ماغي لين دي يغلين ساماي صحابه دي لين ما داند ليلى دانا توك جامونو بو خامني دوما مانا نيك كودول يالا لا يسعني غير ربي تبارك الله سوكو ديفي كون ها سوكو ديفي كون لول ريك لا ني امون تي لوي واخ ماغ ني دال mag ñu baax ñooñu ñu ngi fi te cheikhul hajj mohammedul mansour mi nga xamne mo joxe ndigal joxe tour bi signature am yépp yonent bi daf ko garantie lepp ak yonent bi daf ko garantie cheikhul hajj mohammedul mansour radiyallahu anhu tabarakallahu dama massa di waxtana cheikh al hadj abdal yagna ci som pap mansour munema a lamu jito ku mawdo jurde leruma lepp waye ben de xamna ko ci pas pas bi mu am ci bayam ak fonku ga ken dabuko ci ci ñun ñi mawdo jur ma in ra'aytu fadan fina ka mansouri cheikh al hadj abdal zoko neena wallahi ma ngi giñ ci yalla رب البيت كمام بيت الله الحرام
ñu diko wat ci kaaba ga wa turi ma in ra'aytum masuma gis man abdul aziz fatan ascham wala fatan jëm jo xamne fi na ci suñu bir ñun jabotu maw de ak ñabotu hadd cheikhuna tijani ka mansuri ku seen pendu alhaji mansur ما إن رأيت فتى فينا كمنصور والله ما نجي وخ لو خامني بوغوما كون صاح وخ ورنا تولو سي نيت وير داما توك غي سومبا منصور جهرتني في سما كير ماي جوي دي جوي سخنا سافيتو ميغي توك سي مبولو mune ma hajj mal lan la jaxlu fek mom mi ngi tok souf maneko dar wax maneko sam pap mansour mo nekkona man leg maneko composer ma numero ma ziyade serigne bey mansour wallahi alim mu set serigne babak ñu sonné jotu ñuko maneko setal ma soxna fatou mansour ñu téléphone soxna fatou fek muy waji dem hôpital war na ma 3 mois wala 4 mune ma soxna fatou ngi maneko manuma wax nak bobu hal bu sori japp na ma muneko mune sa fetu ne ko sa tiamine de la la bëggon jox way mom dal xam nga rek mom digënt xam nga mom dal ci burum papa Mansour dal lay wax ni rek dal dafa neewon saxna wo serigne bay way dañu set serigne nekku fi répondeur bi mo wuyu soxna fatuna mom de xaritu papa Mansour la pour wot len ne cheikhul hajj mohammedul mansour famu jaar yalla la ko ñu bari jaarum xolal ko xamne dama koy wax ak waxat bu muy defal sama ñom papa ak mag ñepp seen formation bob tarbiya bu reey bob bi dooni khalwatil wa'tizal ndax ma nga ak ñom ci jaksaw nek ak ñom dañuy yendo bay yendo liggey ba ngon ñu ñew son papa neena ku nek mu jox la dog bu reey ne la def ko yow ko xamne yendo nga liggey ba julli trebis julli ge defene teud jot lu bon bon nelaw bok ñaari waxtu wala ñetti waxtu ñu jox la dog bo xamne soko tambali 9h ma ngay waré paré 4h du matin té ku nekk so xeyé lo manké la dana leena manké la nangam mom cheikhul hajj mansour dan na nekk ci xajju guddi ci all bi fofu jaksaw di yoxu ci kaw waaw nan yeen ñu bëgg yalla jog leen yalla ubbina marchem ku bëgg duggu ñewal dugg firbi yalla wacce nako ku amul lo jende sax mu may la ya rijalallahi hubbu la dan yoxu ci allah laysa ghayrallahi rabbu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu radiyallahu anhu lol lay wax ci allu fas e ko yi di dem mulk ak malakut diko jël radiyallahu cheikh hajj mohammed mansour ñaari kurus la dan yore dan na dem di ci dem ba tek kurus gi dootul yore dara nan yalla wo mo wuyu la yalla wo mo wuyu la yalla mom koku maqamul qurbu la te li jekk wacc ci alquran bi suratul alaq ñaar ñet ndigal ci nek iqra wasjud waqtarib iqra bismi rabbika wayal fan la sar bo jexe wasjud waqtarib اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد شيخ الحاج منصور من الذين كان من الذين اتاه الله سجودا قلبيا cheikh hadji mansour jotone maqam bo xamne xolam sujootal na ci mihrabul quds ba masul sigi ba bi muy genn ba muy dajje borom la dalon ben nitu yalla joge ci jakk yi rek ñew rek di tuddu yalla ñu ne ko lan la mu ne xol ba des na ci mihrab ba ngel su wul ci keur gi laqad sajada qalbi te neena xol su demé ba tollu fofu dotul sigi mu radiyallahu ta'ala anhu kon bok دائرة بدائرة الفضل له والبركة والقبول والاستجابة والسعادة كون بوك باب منغوني الحاج نجاغا دانت تياني سخنا يتدي هني ان لنا جميعا نيب نيغي نوكيل سوني بوك ديغال لو بيس مو جودو وات تي شيخ الحاج محمد المنصور mu jaar ci Sidi Abubakar mu joxe ko wallahi sank la koy dej ci bi 4h moy quelque di jot maneko serigne bi man dal dama jaxale son pap mansour dal ci muy jaar ak man sori na ta bari na legui mom serigne bawko ma après biñu demé ba tam si nek ci wax tam dekk ne ko Sidi Abubakar dama lay laaj wa bis aljuma bi son pap di nelaw
bis bobu ya nga mom munema talata ja alarba ja alkhamis ba djuma nga nek ak mom radiyallahu ta'ala ken manuko xam fi ci aduna yal nañu yalla tass ci barkem serigne cheikh tidiane fi bu serigne babakar ci lan la wax bay alhaji mansour ما بال ذي غضب عليك حسودي إذ ما أتيت بمنصب محمودي أوفيت عهدك للخليفة بعدما قد شان غيرك من ذوي التقليد مدحا وذما قد سمعت ولم تكن يوما بمصغ قولة لحقودي في البذل أنت كما الحياة وبحكمة كالبحر إذ في الحلم كالجلمود سيرين شيخ تيديان سي موكو بابا منصور neko ma balu di ghadabin alayka hasudi ki lox bay mer bay fengat ndax kañan lum ci manati yalla def nako jek ci su qurban yeto yo bay mon su yalla tek na la ci mansibun mahmud wa maqamun mahmud hum qadamu siqin 'inda rabbihim neko aw fayta matal nga yo bay hajj mansur ahadaka mbollem lu kol rek gu doxone sa digante serigne babakar si te cheikh alhadj malik djel sa loxo loxom loxo seydou nourou tall nimni ba ngeen fekk ci mo bu len bayen ci yow di xawma kan way yow bay mansour aw fayta matal nga ahadaka sa kol rek ak cheikh alhadj malik bam la bayewon sa digante ak sama lil khalifati ngeen khalifa bi serigne babakar ba'dama gannaaw ba nga xamé na qad shana ñaawal na gumu ci ñaawal yaq gumu ci yaq ghayruka kudul yow min dawi taqlidi ci ñinga xamne ñu yoxu ku daw ñu daw top la so ne lu xew ñu man ko dama gis nga daw rek muné ko fil badli anta kamal haya yo bay alhaji mansour so deme bay joxe ndariñ ji sa den hikma rek ci genn ak jotali nit ñi ci yalla fil badli so deme bay julli say may ci alal wala say may ci leer wala say may ci tarbe ci dundal xol ya ngi melna ndoxu taw wa bi hikmatin kal bahri walu sagesse xam xam yi nga xamne ken duko gis ci keuyit wañu dusu geejji day dem ba ngon rek mu ñibbi duko man il fil hilm kal jalmudi salle wat gi nak te man lepp sa denir lu gi te sa ben per wala sa ben allahumma labal na am rew waye nga sa denir lu gi il fil hilm lewat gi nak suñ ko dekk wut luñ koy comparer mi ngi melne kel jelmoudi mi ngi melne doju ngor gile yeureumal xarum kuy ba naw ay bejjenam ak dolem ba ne day mbeuk montagne ba doj du soti tabarakallah lolou di suñu le tawfik ñun ñep ñu sekk ko guddik tay yalla ñu yalla dolle tass ci barkem tass ñu ci barke wayjuram cheikh alhadj malik tass ñu ci barke magam ju bax ci sidi abubakar ci mohammedul mansour abubakar cheikh alhadj malik tass mi ci barke sidi ahmed si mu mag mi nga xamne ñepp neenañu mag ñepp dañ ñewon xamuñu nan lay nekk ak bayam tax dafa téla am fatfu téla am kashfu ak tass mi ci barke cheikhul hajj abdul aziz ad dabbah radiyallahu anhu tass mi ci barke cheikhul hajj muhammadul habib radiyallahu ta'ala anhu yalla dal neena dal ku beg leen ku begul beg leen bashirul mu'minina bi anna lahum min allahi fadlan kabira bab tamsir jere def serigne bi ñu ngi lay dal ñu ngi delu dila ziyara aji aminta ben jeureujeuf yak soxna ummu ak mbollem ñi ngeen ko sekkal ak suñu jabar suñu lepp nak di rama di aram juuf tabarakallah bayyi wuñu ken ñu ngi sant ñep ñu ngi gëreem ñep yalla ñu yalla may ñu fekke wat ko diwon ak ay at yu bari khalifa bi yalla nako yalla doli wër yagal ko ci kanamu hadrama mom ñu yag and ak mom ak mbollem jabar cheikh alhadj malik sayyid abubakar itam yalla nako yalla dolle yagal suñu kanam ñun ñep ñu and ak mom mu and ak magam ñun ñu top ci di ay rakam tabarakallah muy dem di dem di dem di dem tabarakallah ba muy soof yalla